asalaamaaleykum sama gars yi Zia TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax bi de c'est la première fois yaa ngi doog a tombé suñu chaîne wala suñu vidéo évité naa la nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu ay yeneeni vidéo tey nag dañu ñëw àndawaat leen beneen astuce rek si WhatsApp ba tey nag ngay demander sa information de compte maanaam sa WhatsApp nga dugg fi nga dem di demander information de compte maanaam rapport bi nag ngay dem ba demande nga WhatsApp envoyé la ko loolu nag boo ko demande dina dire lu tolloo ko 3 jours par exemple suñu benn WhatsApp bi demande naan ko si mais ñëw gu la après mais daan la ko wan tamit léegi day dem suñu beneen WhatsApp bi ñu dem fa dugg la wala nag ngay def boo koy demande soo koy demande c'est très facile quoi boo duggee sa WhatsApp nii da ngay ñëw si 3 tours mi ni à droite nga ñëw paramètre soo ñëwee paramètre fan ngay ñëw compte ngay ñëw soo ñëwee compte fii ngay ñëw demande info de compte maanaam ay information yoo xamante ne si na dan la koy envoyé bii da ñun bëgg na ko si envoyé quoi mais boo ko bëggee envoyé yow pour nga demande ga fii ngay ñëw demande les rapports quoi parfois nag mën nga demande ñu toog 3 jours doog la koy envoyé quoi léegi dana arrière nii ñu dem suñu beneen WhatsApp bi ñu wan la WhatsApp bi xamante ne si ne foofu lañ ko demandé ñu cliquer nii dugg suñ duggee fan lay ñëw nii 3 tours mi à droite comme fee rek nga ñëw nii paramètre su ñëwee paramètre ñu cliquer compte suñ cliquer compte fan lay ñëw demande info de compte maanaam say information voilà léegi ñun lii mën naa ne démo sa croix ko bëgg dem lañ ko envoyé woon le premier lañ ko envoyé woon votre rapport disponible envoyé premier jour lañ ko envoyé woon mais les 4 juillet la war a ñëw actuellement nii sant bi la 4 sa croix su mu jum tay la 3 mën naa ne demee incha allah quoi lay ñëw quoi xam naa bu ñëwee daa ñëw ñu continuer vidéo bi wala ñu télécharger rapport bi bu ñu ko envoyé bu ñëwee cliquer fii rek daf ñuy defal ñu télécharger quoi léegi dañuy post vidéo bi fii xam naa ba demee incha allah bu fekkante nii ne ñëw na ñu continuer vidéo bi wala suñ information de compte bi wan nañ ni ñu koy demandé pour ñu ko envoyé tamit dañ na ko wan indi la si ay détails yu bëree bëri voilà kon ñu post vidéo bi foofu ba demee incha allah. voilà sama gars yi léegi tey nag dañuy ñëw àggale leen vidéo bi muy télécharger les rapports comme te dañoo demandé woon info de compte ba ñu wax nu depuis 3 jours daan nu ko envoyé léegi envoyé nañ nu ko léegi dana ñëw ñu def téléchargement bi ñu cliquer ci kawam buñ si cliquer ci kawam ñu def ñu cliquer ci kawam boo si cliquer ci kawam bu la neexee mënoon a supprimer demande pour ñu amaat beneen niveau de demande mais léegi exporter las koy def cliquer ci kawam rek day laaj pour nga exporter ko ci beneen application voilà fii nag dina ibbi ko yu bëree bëri yow nag yaa xool ci fan nga ko bëgg a exporter boo ko defee mu daal fay ibbi ko quoi léegi baa ñu def ko ci Phoenix bii rek ñu xool léegi ñuy xool suñu rapport bi ba xam info de compte bi suñu WhatsApp bi lan loon ci WhatsApp envoyé ñu xool vérifier suñu compte bi léegi dañuy patienter bàyyi mu ibbeeku di afficher ñu cliquer foofu ñu cliquer fii ci kaw waaw lépp boo ci cliquer mooy suñ info de compte bi suñ compte bi boo xoolee moo nekk nii maanaam information yi nekk ci biir compte bi yëpp ba nga kat ibbeeg léegi yooyu yëpp mën naa daf la koy indil fii numéro téléphone yi mas a jaar sa compte bi yëpp daf la koy indil contact yëpp yi nekk sa compte bi daf la koy indil voilà lii boo xoolee contact yi la boo bëggee xool bépp contact boo si mosoon a enregistré rek soo ñëwee fii ci info de compte bi boo ko téléchargé ñoom daan la jox rapport yëpp dañ la koy daat yi mën a jox indi la ko pare détail quoi ak yeneen information yi xamante ne si ne mi ngi si biir bu ñëwee fii dañ ko fi mën a fekk na rapport bi moom lu bëri la nii voilà léegi dañuy vérifier lépp téléphone bi yëpp daf la koy jox
ñu vérifier lépp portable yi ak bépp portable tamit yëpp daal te sa téléphone bi ngay connecté yi yëpp daf la koy indil. léegi dañuy vérifier lépp ba mu jeex suñ numéro téléphone te boo xoolee daf la koy indilaat fii si suuf voilà lépp daf la koy indil ak voilà. léegi ñu génnaat ñu xool bi ci kaw boobu tamit mais rapport bi daal bu am solo la boo ci cliquer daf lay indil kii bu xamante ne mi ngi ci boo xool c'est information de utilisateur, date de heure, création de rapport. voilà boo xoolee 2022 le 6 4e mois boobu leen ibbi woon WhatsApp bi actif appareil yi ci connecté yëpp tamit daf la ko indil nii maanaam appareil zéro appareil statut officiel heure démarré actif 2022 6 4e mois 14h39 en ligne depuis connexion sa IP bi yëpp macha allah daf la ko indaale version web bi tamit voilà mi ngi noonu photo de profil bi daf la ko indil contact yi tamit voilà tamit daf la ko indil contact yi ci nekk voilà lii mooy information de compte boo ko bëggee xam nii ngay def war na fi ngay jaar pour demander information de compte rapport bi lépp daf la koy indi la lépp groupe yi tamit bépp groupe bi ci nekk daf la koy indil fii tamit station condition d'utilisateur 2016 fii boo fi ñëwee di nga fi gis yeneen info yu bëri xamante ne si ne mosoo ko gis ci sa wax date d'acceptation de condition d'utilisateur 2016 nombre de participants partage de données yu bëri boo ñëwee fii information et enregistrement plateforme téléphone bi ngay connecté yëpp dafa la koy bindal fii Tecno Mobile Tecno AG6 date de heure de enregistrement 2022 confidentialité info contact yëpp confidentialité contact exporté si nga rapport bi moo nekk nii boo ñëwee lépp la fa la indil information sur l'appareil zéro version application Android boo xoolee ñëwee fii daal yow boo fi ñëwee di nga fi gis yeneen détails yu xamante ne si ne détails yi nekk sa appareil bi yëpp ak sa téléphone bi tamit ak WhatsApp bi ngay utiliser lépp daf la koy détaillé fii paramétrage réglage lépp la fa la koy indil fii confirmation de lecture yes lii lañuy wax rapport ci WhatsApp quoi sa information compte bi lépp la lay indi. voilà j'espère que ne gars yi astu bi leer na yow bi xamante ne si ne yaa bëggoon a xam say information de compte WhatsApp boo defee nii daan la envoyé say information de compte numéro yi nga boole ko gis na yëpp daf la koy jox c'est facile quoi lépp tout. voilà j'espère que ne gars yi astu bi leer na di la wax bi de c'est la première fois rek yaa ngi doog a tomb ci chaîne bi wala suñu vidéo bi ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës ko notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu ay yeneen vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.